asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare fu ngeen mën a nekk di ñëwaat ak yéen ci suñ fukkeelu jataay ci jataay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal fan yi di ci fàttaliku tukkib sëriñ bi ci géej gi ak liñ ci mën a jànge. kon sëriñ bi liñ ko wax ci jataay yi weesu rek Gabon googu la nekk, am ca ay at yu yàgg yoo xam ne natt wu metti bu nekk ak xeetu tiis wu nekk jàngonte na ko ak moom. tubaab bi taxaw temm ci mu bàyyee lim doon woote wala mu jéem koo faat jële ko fi, waaye loolu lépp taxul ñu mën ci moom dara. bi mu nekkee foofa ca île yooyu mu nekkoon ca Mayomba ak yeneen île ya ko wër yam dem ginnaaw ba, moom sëñ bi wax na ne benn bis weeru koor ñëw na, maanaam menn at moo xam ne weeru koor daa ñëw mu woor koor gi ba mu jeex. bi mu koor gi jeexee nag mu génn bisu korite bi nag pour julli ji korite, daal di sangu cangaayul sunna li damay sangu pour julli ji korite, julli ci ayit, def daal li nga xam ne moom la sunna digle ci bisu ayit, daal di génn nag dem ca pénc ma wala ca bayaal ba fas fa yéene julli ki ayit. nee na bi ma taxawee ma xool penku, xool sowu, xool ndeyjoor, xool càmmooñ, gisuma kenn koo xam ne pare na pour julli ànd ak man. nee na nag ci la daal nag kàbbar nag daal di julli sama julli man. nee na bi ma demee bay waaj a kàbbar ñaari xale yu jigéen dox nañ ba yem ci man. nee na bi ma kàbbaree ñu tàmbali di ree yu metti di ma seetaan. nee na saa yu ma kàbbaree ñu xàqtaay, su ma tàmbalee tam di tari li may tari di julli maanaam li may tari ci julli gi, nee na bu ñu ko déggee di xàqtaay. nee noonu lañ continuer ak man di ree ba keroog ni ma sëlmale. ginnaaw bi ma sëlmalee nag ma daal def sama xutba daal na yàlla, yow yàlla day woor naa sa weeru koor bi ba mu jeex comme ni nga ma ko digale. dog naa tam tey bisu korite bi comme ni nga ma ko digale. sangu naa cangaayal sunna julli gi ayit comme ni nga ko diglee. waaye awma lu ma joxe muurum koor, awma lu ma génnee muurum koor ndax yoruma lu ma ko génnee. teyit même bu ma ko yoroon itam gisuma ku ma ko jox. loolu la wax moom sëñ bi, daal di waxante ak war moom wax ko loolu. daal di nag taalif ak xasiida, bind ak xasiida goo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci ala innani arjo min al waasi al xaqi bi jaahil muqaffa naasiril xaqi bil xaqi alayhi salaatullahi summa salaamuhu liqaa'i sarian ixwati bil hudal xaqi. wax ne man daal sama borom dong laa yaakaar, te mooy yàlla mu yaatu mi, te maa ngi yaakaar ci moom tam ci barkab yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu defal moom ma daje samay mbokk léegi balaa yàgg ci nu mu gën a gaawe. daje ak samay mbokk mooy dellu ci ñoom daal ba gisawaat ak ñoom. kon loolu tam day gën a wane rek tumuraanke goo xam ne tumuraanke na ko woon moom sëriñ bi ak bëgg gu mu bëggoon dellu ci ay mbokkam. ba tey moom sëñ bi nettali na ne bi mu nekkee foofa am na jëmm joo xam ne da ko mas a dikk parfum misk ne ko dinaa la ko may. fekk boobu sëñ bi nee na man sax sàkkuma ko ci moom ndax man daw ma sàkku ci ñoom dara, waaye moom moo jekk-jekk rek ci coobareem daal ma koy digg ne ma dinaa la may parfum misk. waaye neen nag la ma diggoon defu ko. ginnaaw bi nag moom waajoo ji dafa dikk keneen tam ab dikk ne ko dinaa la may nàngam te defu ko. kam diggoon loola nag di ci xuloog moom naan ko li nga ma waxoon defoo ko ndax yaa ma waxoon dégg ma jox nàngam te joxoo ma ko. sëriñ bi nee na ñoom ñaar bi ñuy xuloo ca loola, nee na fekk na boobu maa ngi gëj a dégg lool làkk olof, te ñoom ñaar olof lañ doon waxante. nee na sax olof yi moom nekkul olof yu set, maanaam olof yi nekkul woon yu set, taxu koo jub, waaye nag moom lañ doon jéem di ko wax. sëñ bi nee na fekk boobu maa ngi namm lool kàddu olof te gëj koo dégg lool tam, ba tax na nee na damaa am mbégte lool ak kontaante ci baat yooyu ma doon dégg ñu ko doon waxante seen biir te muy làkk olof. nee na itam li tax ma gën a kontaan tam mooy ki doon xuloog moom da doon xuloog moom ci di ko wax na ko boo diggee dara da nga koo war a def. nee na nag kooka dëgg googu mu dëgg ci loolu mu doon wax tey xuloog waa ji ci ñàkk gi ñàkk a def li mu diggee woon nee na loolu tax na ma gën a kontaan. sëñ bi ne ñaari kontante yooyu sax moo ko puus ci mu dem ba bind gi ak xasiida
te muy xasida gi mu tàmbalee ci ala innani usni ala xayri munami wala ashtaki lil xalqi min faqdi anami. muy xasida goo xam ne tam xasida gu tawxiida la goo xam ne da ci ñaan boroomam di dellu ci moom di ko ñaan mu tegg natt bi waaye tam di ko ñaan mu delloo ko ci ab dëkkam ba mu gisaat ay mbokkam. loolu lépp kon day gën a firndeel rek tumburanke goo xam ne sëriñ bi tumburanke na ko, ndax xam ngeen ne lu mat juróom-ñetti at yu manqué tuuti nga nekk ko ci béréb boo xam ne gisoo kenn gisoo koo waxal, nga nekk ko ci benn béréb, loolu ku nekk xam na ne metti na, ku nekk xam na ne metti na. metti googu mu metti sax ak tumburanke gum tumburanke moo tax ba nee na bi ma déggee ñaar ji doon waxtaan ci olof, nee na tax na ma bëgg ci wax ji ndax dama ko gëj a dégg loolu bokk na ci nga xam ne xew na foofa. ba tey itam bokk na ci xew-xew yi xew foofa itam mooy benn bis kilifa ak tubaab yi ñëw na ne sëñ bi dama bëgg bu fekkee da nga soxla ay nit ñoo xam ne dama la koy jox ñu lay liggéeyal te la doxal say service ak di la fajal sa yenn aajo yi, ma jox la ci gone yi ñenn, ci waxambaane yi ñenn. sëñ bi ne ko nag man soxlawuma leen, dal koy gàntal ne ko soxlawuma leen. loolu bokk na ci yi nga xam ne xew na foofa. ak xew-xew yu bari yoo xam ne wax dëgg yàlla xew na ci géej gi, ndax juróom-ñetti at yam fa def yépp bari na histoire yu fa xew, bari na ay metti ñu ko teg ak ay tumurankeel yu ñu ko tumurankeel. tubaab yi saa yu ñu xëyee di dox ci lu ko fiy jële lu koy faat ngir rek bëgg li muy woote dakk ba kenn dootu ko gisate, waaye teewul maanaam taxul ba sëñ bi moom dellu ginnaaw benn yoon, da ko gën a yokk kay pëseef, mu gën a farlu ci nit nekk ba sax yokk lam daan def ba mu fa nekkee nag diir ba mu fa nekk ba tubaab yi jéem ci moom ba sonn te mënuluñ ko dara, ci lañ ko doogo nag bàyyiwaat dal koy indiwaat Sénégal nag ngir maanaam delloosi ko ginnaaw bi nga xam ne yóbbu nañ ko juróom-ñetti at yu manqué tuuti, teg ko xeeti mettital bu nekk, tiital ko, jëm koo tumurankeel, jëm koo mettital te mënuñ ci moom dara, ci lañ ko delloosi nag mu daal di ñëwaat ci am réewam Sénégal. biñ ko indee Sénégal itam nag taxul ñu noppalu ci moom, waaye dañ koo indi Sénégal ginnaaw ba ñu jëlewaat ko fi yóbbuwaat ko Mauritanie ba tey, lépp rek ci tumurankeel ko ak bëgg li muy woote rek, waaye ba ci taxut ñu man ci moom dara. teewul sëñ bi di bëgg lam daan bëgg te mooy jaamu yàlla, di ko teg ci sunna, di bañ lam daan bañ te mooy mooy yàlla ak bokkaale ko ak lépp lu ñu bidaa, ak di yar nit ñi di leen teg ci yoon yàlla. loolu rek ci la ma sa nekk, mësta soppi ko benn yoon, mësta wàññi lu toll na tarfatul ayni ci li mu bëggoon, waaye day gën a yokk rek, day gën a yokk. moo tax kon tubaab yi ak seen nattu taxut ñu man ci moom dara. kon xam naa ne lu aju ci wàllu nettali tukki bi fii lañ ci yem insha allahu taala, donte na dañ koo tënk bu gàtt rek, ndax xëy na bu guddee ba ëpp itam mën naa am waxtaan yi dana gudd, audio yi dana gudd, moo tax jaar-jaar yi dañ koo tënk rek tënk yu gàtt. kon bu ëllëgee jàmm insha allah ñu ñëw ak yéen nag jéem a jàngat lenn ci ay tomb ak ay bind yoo xam ne mën nañ koo jànge ci tukkib sëriñ bi, ndax xew-xew bu jàll bu nekk rek am na lu am solo luñ ko mën a jànge, te loolu ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi loolu moo ñu ëppal solo luñ ko mën a jànge ak luñ mën a royee ci loolu, luñ mën a royee ci sëñ bi. kon insha allah danañ ci ñëw ak yéen ci ay jataay. bu loolu jàllee nag insha allah ñu daal ñëw nag ci màggal gi, ndax tukki bi moom moo waral màggal gi. bis bi mu génnee woon moom sëñ bi doon dem Ndar, bis boobu moom lañu fàttali ko at mu jot muy màggal Tuubaa gi muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar. kon bu ñu noppee ci leçon yi nga xam ne nañ ko jàngee ci tukkib sëriñ bi, danañ ñëw yéen ci histoire màggal gi ak fu mu cosaanoo ak nu ko sëriñ bi diglee, ak itam dayab màggal gi ak li muy jur moom màggal ci ay njariñ ci wàllu économique ak ci wàllu social, yépp dinañ ci ñëw ak yéen insha allahu taala. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf mbokk yi ni bàyyi xel fii ci Mawahibou 221, comme niñ ko baaxoo di ko defee ñu àndaat ak yéen ci waxtaan yi nga xamante ni ñu ngi koy baaxoo ànd ak yéen di tukkib sëriñ bi ak màggal bi ak li nga xamante ni moom lañ ci mën a jànge comme ay leçon, di ci ànd ak boroom xam-xam bu mag bi di oustaz Mouhamed Diagne. comme niñ ko gisee tey nag muy nekk ba tey ci tukki bi ak Gabon ak xew-xew yi nga xamante ni moom moo fa xew
ya nga xamante ni am na fa ci diggante sëriñ bi ak it ñenn ci tubaab yi waaye itam li ci ëppati solo muy nekkin bi nga xamante ni moom la fa doon nekk ci tumuranke ak wéet ak namma lool réew mi nga xamante ni fi la jóge woon nekk réewum Sénégal namit ay mbokkam ba ni nga xamante ni la ko waxe ñaar ñi doon xuloo wala bokki doon xuloo ak tubaab bi di ko wax ay wolof te sëriñ bi xam ni bokk na ci li gën a maanaam li tax mu bëggoon ci mooy ki doon xuloo tubaab bi di wax wolof taw gëj a dégg wolof nammoon làkk wi ngir biir tubaab bi nga xamante ni ci la nekkoon waaye itam lim doon wax tubaab bi naka nit loo diggee da nga ko war di respecté fekk moom itam tubaab bi dafa am lu mu ko digoon kon day mel ni loolu mooy nekk waxtaan bi mujj tey ci li nga xamante ni mooy tukki bi kon day mel ni bii di ñëw incha allah suba ñu ñëw dëgg-dëgg ci li nga xamante ni mooy màggal bi ak leen ci mën a jàng ci ay leçon ñu ci ànd ba tey ak Oustaz Mouhamed Diagne boroom xam-xam bu mag bi di leen jaajëfal ngeen ñuy bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 rek bis bu jot ñu mën a am benn waxtaan wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu